ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yii kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. borom Pikine a ngi noonu di ngemb champion bu mag bi Bébé Jules Baldé Junior Bébé Jules Baldé Junior kum la héros mi ngi noonu di ngemb ñi may woo baleen ma kum la héros ñi may woo di ma laaj xam naa dañ may laaj combat fu mu toll mi ngi noonu di defar ngemb li day Sall Mama Sall tey noo leen indee kum noo leen indee tey say Bébé Jules Baldé Junior mu ngi ci état liggéey na te avenir làmb la xale la kon tey dafa war a ñëw confirmé ñëw xam nga waaw tey mu war a ñëw ci mbapat bi war a mën a tàngal yaram yokk compétition bi tuuti balaa saison bi tijji waaw ndax déwén dafa war a dugg ci arène bi moom mu koy naqari dina dugg ci arène bi lu leer inshallah aca ndeysaan taxal sa ngemb dafa ko ngemb li Bébé Jules Baldé Junior rek noonu di tax ngembam doo fi ngemboo pare nag nang fi toj Nabi ngi noonu ànd ak Ahmed Niang bu Ama Baldé tey coupe li indi coupe waaw mi ngi ànd ak Ahmed Niang bu Ama Baldé Bébé Jules Baldé Junior a ngi jógee ba Pikine yow sa ngemb li matul darab nga waroon ngemboo baax na nii baax na nii mbaa bu nar a neex diggante Ñoxor ak Bébé Jules Baldé Junior Bébé Jules Baldé Junior da ngi noonu dugg si na Bébé Jules Baldé Junior dugg si na diggante Ñoxor ak Bébé Jules Baldé Junior muy lamb boo xam ne ñëpp a ngi koy xaar Bébé Jules Baldé Junior mi ngi bàyyeekoo ba Pikine Bébé Jules Baldé Junior ak Ñoxor ñu ngi noonu taxaw si digg géew bi lay la laa arbitre bi sifflé na Bébé Jules Baldé Junior ab daa suuf mu dóor ko combat bi commencé ba di coow kum dugul bëre dugoo bëre xanaa mais kum lan la moom moo daw na taxaw ñu bëre bu bëggee ñu bëre dóor barke sëñ Fall Mbacké sama li mbapat la foo la li mbapat la foo kii dina bëre de dañoo ñëw ba fii kum bu nga yàq combat bi Bébé Jules Baldé Junior dëgg la jël na jëlati bu fekkee
waaw day rafet sax day bëre da ngay bëre kaay bëre waaw kum di nga bëre de tey day bëre daa ñëw ba fi bëgg a yàq combat mais da ngay bëre lañ la wax man bañu ma bëre mais ngàtt moom dama koy def da ngay waaw bëre la moom bu ñëwee dama ñëw da ñëw jàpp bëre mais man sama l'essentiel lu ma war a def naa ko def sifflé na diggante Bébé Jules Baldé Junior ak Ñoxor ak Bébé Jules Baldé Junior ñu ngi leetoo Ñoxor ak Bébé Jules Baldé Junior muy combat bu nar a neex Bébé Jules Baldé Junior jigéen ba Pikine indi fi tey mbooloo bu doy waat combat bi bëri woon na coow avant ñu ko bëre mais yàlla dogal na may amaat nañ combat bi Bébé Jules Baldé Junior ak Ñoxor yéen a ngi fii si Pokola TV lépp fii lay xewee wàccal sa tànk Bébé Jules Baldé Junior ki ngay bëreel daanaan la ki ngay bëreel daanaan la la Ñoxor a ngay def ay mbir Ñoxor ak Bébé Jules Baldé Junior muy combat boo xam ne tey balaa ñu kaa sifflé bëri na woon na coow Pikine ñëpp a ngi lay xaar monsieur le ministre Pape Gorgui Ndong añ ñi ngi fay añ te dañ xam def na effet wala deful effet Pikine gi yëpp wër nga fa añ wàccaatal jël sa temps rek napar jël sa temps waaw bu ko yàqam jël sa temps paquete mbëkk rek waaye day na la Bébé Jules Baldé Junior ngay góorgóorlu Bébé Jules Baldé Junior mi ngi bëre moom Ñoxor ndeysaan waaw gaa ngi koy téye mi ngi sànni gàllaa gi maanaam paa bi ko defaroon xamul dara moo tax mbër ku si amul doole mun ngaa toog tey Bébé Jules Baldé ngi bëre lu neex jël tànk rek ndeysaan combat bi ñaari mbër yi dañoo coow balaa ñoo bëre moo tax lay la ante Bébé Jules Baldé Junior faaxat na ko mu dem bien joué boy bien joué diggante Bébé Jules Baldé Junior ak Ñoxor ñu gën ko xam ci kum la héros mbëru Mati baa ngi bëre mbëru Njaase baa ngi bëre ndeysaan ñoom Amet Ñaa ñoo ko indi Amet Ñaa bu Ama Baldé moo ko indi tey moom Mama Sall ñoo ko indi ndeysaan nga loo ko indee Amet Ñaa loo wax lay kum songu na ko kum songu na ko kum songu na ko kum doon na ko nomba kum woon na ko ay kum way kum woon lay combat bi ñëpp ci ginnaaw daanaka ci bële kum woon na ko nomba kum woon na ko nomba kume bële kuma koy woon nomba kum woon na ko nomba Bébé Jules Baldé Junior Bébé Jules Baldé Junior mi ngi koy budwet mi ngi koy budwet daan na ko Bébé Jules Baldé Junior daan na ala dëkkat bi toog bi waay Bébé Jules Baldé Junior daan na ko mais Bébé Jules Baldé Junior noo paree combat bi waaw waa ji xam nga du ma moroom du sama catégorie kii su ko indool mu daal ko rek ma daal parce que sëñ Bamba man mbaru dëkk laa dëgg la billaay wallaay laa mujj ba may ñëw bu ko yëgaloon sama boy gisa fermé lay doon Malibu dëgg la barki sëñ Fallou Mbacke waaw looy wax kii du yooyu de bii musiba bi la balaa bi ndeysaan borom béykal ñër la doon Dakar tey la ñuy macc ba ngaa bi ubu tattude atakun doo xool day mooy